asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yàlla na nga ma tàbbal ëllëg bis penc tàbbiwaay bu tedd allahumma axfir li dambi wa adxilni yowma alqiyaamati madxalan karima xaddisu bis bi jëlef na ci abi bikrata nafi ibnu xaaris yàlla na yàlla gërëm ko mu ne am na waaju laajul yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi kan moo gën ci nit ñi yonente bi salallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko ku gudd fan te ay jëfam rafet mu laajar ko ne ko kan moo yées ci nit ñi yonente bi salallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko ku gudd fan te ay jëfam ñaaw xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali an abi bikrata nafi ibnu xaaris anna rajulan qaal ya rasulallahi ayu nnaasi xayrun qaal man taala umru wa xasuna amalu qaal fa ayu nnaasi sharrun qaala man taala umru wa saa amalu rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant ba dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin